29 TV di ab seen bu ñu duppee sunu maam Al Maktoum. waaw maam man de dafa am lu ma jaaxal. doom lu la war a jaaxal suñu réseaux sociaux yi xanaa moom luy réseau ay bu mu jokkoo la doomu aadama yi di si jokkoo dinañ ko jëfandikoo sax ngir yombal liggéey. waa doom lu la war a jaaxal si loolu ndax man li ma fi dénk ñépp jariñ donc la bëri na njariñ dëgg la bëri na njariñ lool sax waaye it jox na baat bépp doomu aadama mu mën a wax ci pegg si nu mu ko neexee maam ndax loolu dina jur njariñ. déet sama doom jamono bu ñu demee ba ku bëgg wax boobu jaaxle jot na ndax kàddu tas na pegg jaxase ay bopp doom kàddu rey na gor nit balaay àddu war na seet ndax kàddu ya muy yëkkati dina jur njëriñ wala dafay lor waaye nag benn mag daan na wax fasa sa xalaat sa wax bari tey nag ñii ku mu taxawa doo wax dëgg bankal sa baaraam kii wax ngir neexal buur wax dëgg kii wax ngir wut lu mu ci am du wax dëgg kii wax gi ci ut daraja du wax dëgg. waaw maam damay faral di dégg ñu naan nit balaa ngaa wax war ngaa xalaat ñett xam kañ la fan la ak nan nga war a waxee ma bëgg nga leeralal ma loolu. doom loolu de wax ju ñu miin la waaye nag dafa am si ñu mu yam ndax kii yàlla di wax loo xamul fan la xamul kañ la te it xamul nan la. waaw man ku nekk ci société bu mel ni ñëpp di wax nan ngay def ba mucc si yii yëpp. xanaa am kilifa gu mat kilifa rek di la teg si yoon jamono ji nekk. kilifa gu mat kilifa googu nag moo jafe. am na fi de waaw si jamono ki ñu naan Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di sët ci Cheikh di maamu Cheikh bind na benn xasida ca Guiréew en 1981 jagleen ko ndaw ñi mu nekk xasida boo xam ne daf si jaji ndaw ñi fàttali wàlleen seen responsabilité wàlleen yoon bu gën yoon bu ñu nekk war ko soobu suñu bëggee jariñu te jariñe ubbil say nopp dégg lu si jàngale.
Thank you.